asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo di ko tàmbalee nag seddaay daanaka péex la goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci guddi gi ak bërsetu suba waaye nag bëccëg gi moom dana tàng lool ànd ak nag poussière boo xam ne dinañ ko xaarandi daanaka ci réew mi yëpp rawatina yenn gox yi yooyu nag dañu jëm ci leeral xibaar yooyu la tàmbalee ko ci image satellite bi xam ne dana ami niir yoo xam ne dana doxantu ci boor yi bëj gànnaar ak boor yi penku waaye du ko tax a doon niir nag yu diis lool asamaan si nag moo fi gën a fës ci gox yu bëri ci réew mi bu njàllee ci prévision guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba dañuy gis ne asamaan si dana leer bu baax ci boori bëj Saalum bi rawatina boori Sédhiou jàpp boori Kolda waaye ay niir nag danañ faral doxantu ci li des ci dëkk bi waaye teewul nag daanaka asamaan si dana leer bu baax bu ñu xoolee na température yi dana dal bu baax ànd ak ngelaw penku bi ngelaw li nga xam ne moo jógee diggante Mauritanie ak Mali mooy dugg si biir dëkk bi nag desandil fi peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci daanaka boori bëj gànnaar ak penku fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy yaakaar diggante Podor jàpp Linguère ak Matam fukki degré ak juróom-ñeent ba léegi diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou waaye tamit fi nga xam ne mooy boori Ndakaaru ak boori Thiès li des ci dëkk bi nag température dana xaw a yéeg tuuti ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ak benn ci gox yi ci des température nag dana gën a kawee ci boori Kaolack ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett waaye ci tënk rek péex la boo xam ne dañ ko seetlu ci goxu réew mi yëpp bu ñu xoolee ba ëllëg température yi dana wéy di kawe nag ci biir dëkk bi rawatina biir dëkk bi ngelaw loo xam ne dina jógee diggante bëj gànnaar ak penku desi nil fi tàngaay bi tàngaay goo xam ne nag dana dajeek asamaan su daanaka xaw a leer dana am ay niir yu fi doxantu waaye jant bi moo fi gën a fës ànd ak nag daanaka poussière tàngaay la gu ànd ak poussière goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci goxu Sénégal bi yëpp danaka tàmbali na daanaka tey ci midi bi mu jotee dana fi desandi nag ëllëg ci àjjuma ji temps boo xam ne dana ànd ak poussière bu baax température yi nag dana dalee ci fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett ci gox yu bëri ci réew mi température bi ci gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ci boori Kolda jàpp boori Tambacounda fanweeri degré ak juróom-ñeent bu jàkk daanaka mën nañ jàpp ne bëj Saalum jàpp penku foofu la température yi gën a kawe bu ñu xoolee Ndakaaru nag température yi dana wéy di dal ndax ngelaw liy jóge ci biir géej gi muy ñaar fukki degré ak juróom-ñett yu yaakaar ci boori Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek ñi ngi jëm ci temps boo xam ne daanaka dana ami poussière bi dana xaw a bëri ci bëj gànnaar dëkk bi diggu dëkk bi jàpp penku ba boori côté Sénégal bi loolee nag ànd ak tàngaay ci bëccëg bi waaye tamit fexaay ci guddi gi jàpp bërset bi mbokk yi li mu doon xibaar yi ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ne mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay jërë ngeen jëf